السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلاغي في سوني رسالة رمضان تاي بني لاني فسيان دفر لانو دونك تي وين بدانك نو دتاي لين نو دفر سوني بني بني كريستيان يو نهتي ويرو كور دلن وابولن فاتي ابو نجن لايكي فيديو ويدلن بارتازي ñi nga xamne ñu ngi suivre té abonné guñu ñu abonné ay wa ci détail yu ingrédients yi légui am nañ fofu 500 g de farine légui dañu indi 3 cuillères à soupe de lait en poudre mom lañ def non légui ñu indi 2 cuillères à soupe de sucre sukar bi nak buguma bu beure ko buguma gëna ëpp fi man nga def ma indi ben sachet levure chimique ben paquet rek la ci indi légui fi ma indi fofu 100 g de noix de coco bu waw bi la nak noix de coco bu waw bi ko bëgg bu toy bi su la nexé nga def légui ma dal li mélanger dilen wax toujours ñi nga xamne ñu ngi sétanté abonné guñu ñu abonné boss ci cloche notification bi pour mëna gis vidéo légui am na fofu 80 g de beurre pomade c'est-à-dire que beurre bu ñu yagg génné ci frigo bi la mu noy légui am nañ fofu 4 œufs voilà légui ñu dal di koy mélanger légi ñi nga xamné ñu ngi sétan vidéo yi té abonné guñu ci canal bi ñu abonné ngén di commenter aussi di poser sen questions ñu leen di tontu ngén gëna partager vidéo yi ndax ñu ngén may ñu courage légi dama indi fi zeste de citron bi moy citron vert bi ko bëgg orange aussi mën nga def orange waye citron bi citron mo gëna ki zeste citron mo gëna for zeste orange dina ci def fleur d'orange sax mu gëna genn goût bi franchement essayé na recette bi recette bu neex la beñe yu fondant en bouche ngeen di am nonu machallah wala sama mélange baangi nonu lepp paré na nen yek yep du gëna ci farine bi légui ma dal di indi sama fleur d'oranger sanni ci nak quelques gouttes rek fofu toj ëpp na no fleur d'oranger bi benen bou la ci bayé machallah légui ko amul bi ki fleur d'oranger man nga def sa vanille wala ya xam dal noy tojé sa bop jëna légui ma indi ki gloria yena mo gëna xam sotti wacc mu saf sap ak new ma ramasser ko nak légui sama farine bi toy na touti il faut ma régler wat ko ak ndox ak yi as de il faut ma régler wat ko ak touti farine voilà parce que su toyé da fay nan doulin beñe su toyé rek zéro beñe su toyé doulin bi lay nan su ko défé biir beñ bi ci bopam moy bëri doulin moy lolu légui gis nañ pat baangi ni machallah légi damay forme ay boule boule yu régulier nak la koy def voilà légi doulin baangi nonu tégué na ñu commencé suñu saaf
بزاف لان نيو ديال الكولور برافيت ولا بيني كولور بيسو مو بنيهم دال بيني سوهم يدو رافيت الكولور بدا فو رايم كم نيمال كدون واخ رك نيغا خامني دانيو نيك دي سيطان تي ابوني وونو ولا نيو باج نيو لين كوي يوني طول تان بار واتس اب فيديو يي دا نين دي بوس سي كولوس نوتيفيكاسيون بي موي سوي سيطان فيديو تي سوف دي نونو فوفو غاي بوس سوكو ديفاي نيو مان لا فيديو يي داي نيو اوتوماتيكمان داي كنيو دوبل كو فوالا سونيو بيني يانغ نونو ما شاء الله غيس نين كولور يي ما دا دي لين سيب دانك ربنا ni nono mashallah legui ma indi wat deuxième tour mais nono benay neexna yomb na te gawna voilà legui so lentise tanou ci vidéo bi ci souf nono ci description bi dina fa dougal ingrédients yépp moy lepp li ngeen soxla pour défar ki recette bi reprendre recette bi dina dougal fofu yépp détail ko voilà légui ma seppi wat yoyu couleur ba non ma sha Allah couleur bi rafetna Voilà, voilà, nous y sommes. Nous avons gardé ce nous savons. Voilà, ce nous bénis, nous y sommes, mashallah. Dites-nous, abonnez-vous, likez les vidéos et les partagez. Dites-nous, bonne dégustation et à très, très, très bientôt. Abonnez-vous.